لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. sang yu tedd yi nekk ci ron mbaar mi yëpp sang yu góor yeeg sang yu jigéen yi sang yu mag yi ak sang yu ndaw yi di ñaan yàlla ci kattanam ci darajaam ci man-man yal na ñu méngale ak bëtëb yërmandeem yal na ñu méngale ak bëtëb ndimbalam yal na ñu méngoo ci bëtëb taxawoom yal na ñu méngale ci bëtëb dëgëral ñu ci samp ñu ci ndono bi nga xam ne dëgg-dëgg mënoon naa agsi ci ñun sànku waaye tey la ko yàlla dundal façon dundaleen boo xam ne ñi ko sos sax amuñu woon rafetaay bi ak taaraay bi ak yëkkati ko bi yëpp waaye looy sos te yàlla tax nga sos ko boo paree rek génn ci yàlla dina ko àggali te façon ba nga xam ne ci la gën a kawee ci la gën a baaxee yàlla dina ko àggali ci kattanu màdd yàlla dina ko àttani ci àggali ci kattanu doom yi nga xam ne xam nañ bu baax seen baay lim doon def ci àddina ak lim bëggoon pour doomu aadama ñu gëm loolu xam ko taxaw ci seen tànk yoo xam ne dafay wone ne li woon démb rek mooy tey góor ñi nekkoon démb di góorgóorlu pour seen diine góor ñi fi nekkoon di góorgóorlu ci jullit ñi di leen teg ci yoon ba tey góor ñooñu rek ñoo fi nekk ànd ak soppeeku jamono bu métti boo xam ne ñu ngi koy dund waaye nag lépp loo xam ne yàlla nangu na nekkam ala fokk daf koy tàggatal nit ñoo xam ne attan nañ ko nit ñoo xam ne bëgg nañ ko nit ñoo xam ne sopp nañ ko nit ñoo xam ne pare nañ gàddaay lu nekk ba mu des loolu nga xam ne yàlla bëggal la leen ko mu dugal leen ci loolu te duñ ci dellu gannaaw duñ ci dellu gannaaw Cheikh Hussein radiyallahu anhu nekkoon misaal boo xam ne royuwaay la ci mboolem nit koo xam ne bàyyi na ci xelam ne moom dafa war a yëkkatiku ca kaw te dara du ko yëkkati lu dul yàlla Cheikh Ousseynou xam ne loolu école la pour loolu ku bëgg yëkkatiku ci àddina ku bëgg a nekk sang ëllëg ci àllaaxira yëkkatikuwaay ba mooy ngeen def li nga xam ne yàlla moo la ko sant ne la fazkuruni azkurkum yàlla wax nañu ne tudd leen ma ñun xam nañ ni ñuy tuddee yàlla moom la ñuy def nii laa ilaha illallah moom la Cheikh Ibrahim santoon moom la Cheikh Ibrahima sant Cheikh Hussein ne ko irfa lii kalimatallahi zakira mu dégg ndigle boobu dégg xóotaayu ndigal boobu ndax mooy ndigal boo xam ne amul frontière tudd leen ma man yàlla amul frontière xam ne ñu ngi koy tuddee mooy dañuy daje rek di wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah ila masha allah waaye yàlla moom ni ñuy tuddee ñun xamuñ ko waaye nag te nee na uskuruni askurkum waaye xamuñ ko waaye dinañ gis maanaa yi ak jëyit yi di feeñ ci doomu aadama yi ndax dinañ gis waxtu wu nekk dooleeku bëgg yàlla dooleeku gëm yàlla dooleeku takku jëm ci yàlla dooleeku bëgg lu baax pour sa bopp waaye pour doomu aadama yépp itam loolu yépp ñu ngi koy amee azkurkum ndax tudd yàlla ci ñun du xamuñ ko nu ñuy tuddee ñun xamuñ ko waaye xam nañ natiije yi nga xam ne moo ci bàyyeekoo mooy loolu ma leen wax yépp nit mu ngi dooleeku ci lu nekk te nit lu muy dooleekoo ci àddina lu ci gën a am njëriñ lu ci gën a yëkkatiku mooy al imaanu billah mooy tawxidullahi tabaraka wa taala loolu mooy teranga bi nga xam ne mooy teranga bi gën a màgg nit di ko am fii ci àddina moo tax teranga boobu lépp loo xam ne dem nga ba am ko lépp loo xam ne daf koy yokk daf koy dolli daf koy yëkkati rek boo demee ci la doomu aadama war a nekk
ci la suñ salafu saalixuuna yi nekkoon la ngaamu ci loolu la ngaamu ci zikrullahi laa ilaha illallah ci la bokk zikrullahi qiraatul quraan ci la bokk zikrullahi salaatu ci la bokk zikrullahi siyaam ci la bokk mbooleem xawaa'idu al islam yëpp boo demee laysa illa zikran lillahi tabaraka wa taala aqimi salaata li zikriya aqimi salaata li zikriya wasalaatu hiya jaamiatu al ibadati al ardiya rek boo ko defee rek taxawal nga diine yëpp man aqama salaata faqad aqama diina kulla wa man hadama salaata faqad hadama diina kulla idan fa hadihi salaatu allati namaluha la namaluha illa zikran lillahi tabaraka wa taala wa fi zikri llahi sirru wujudi الحياة الروحية العميقة التي استطاعت أن تؤثر في كوننا الدنيوي وإن شاء الله سيكون مؤثرا فينا في حياتنا الأخروية التي ننتظره بفارغ الصبر. bon képp koo xam ne mu ngi lay teg ci kaw yoon woowu fa mu lay teg xolam dal na ci moom ndax wóolu na ko. ndax bu ko wóoluwutoon du la ci teg ndax nit mooy nit rek nit lu mu wóoluwut bala cee teg moroom mu nitam dina ko xalaatam lool astamaan ak doomam ji nga xam ne mooy moom gannaawam du ko teg ci loo xam ne amul dogu bu wér sëkk ne lii mooy dëgg bi nga xam ne moom la yàlla di sàkku ci man te mooy dëggu bi nga xam ne itam ci laa war a nekk ndax doomu aadama bu wéetee ci boppam itam doomu aadama wéetut doomu aadama mu ngi ànd ak lu nekk nga ko wër adduna bi yëpp ay mbindeef la yoo xam ne ñu ngi fi nekk di dund ak doomu aadama yi am na ci ñoo xam ne doomu aadama yaa ngi leen di gis ñuy gis doomu aadama yi mais am na ci ñoo xam ne doomu aadama yi gisuñ leen waaye ñoom ñu ngi gis doomu aadama yi te ñun ñëpp ñoo bokk adduna bi ñuy dund te ñëpp a ngi joxante ñëpp a ngi dugalante génnalante waaye yëpp itam bu ñuy dugalante génnalante am na ay buntu yoo xam ne ñooy jaarukaay yoo xam ne mooy seen jaarukaay yu ñii di jaarukaay yu ñii buntu boobu nag buntu bi ci gën a màgg buntu bi ci gën a kawe mooy buntu al imaanu billah wa itlaaqu kulli shay'in lillahi tabaraka wa taala wal xuduuci lahu salaatan wa ibadatan wa dikran wa sujudan wa rukuan taxqiqan li al ubudiyati fiika wa taxqiqan aydan ala annaka abdun lillahi tabaraka wa taala matlubun minka hadihi al umur allati taamal te nit su fekkee kilifaam sant na ko mu def ko ngërmande gi muy am ci moom yërmande gi muy am ci moom bëgg ko dolli gi muy koy bëgg a defal gannaaw nit mooy jaaral lu digganteem ak doomam rek wala digganteem ak taalibeem bu mu gërëm rawatina nag si diggante ak yàlla mi nga xam ne bi yadihi kullu shay te moo la wax ne uskurni askurak fazkuruni askurkum foofu mooy sirru bi nga xam ne moo gën a màgg ci loo xam ne doomu aadama daf koy jàng waaye ñëw na ci man ni ma yéen li ngeen di wax ne yonent mooy xaatamul mooy duratul bayda mooy nangam loolu fu ngeen ko tëral ma ne ko yéen tamit Platon li mu wax ne xel mooy sukkandikuwaay yëpp fu ko Platon jëlee mu ne ma nii rek la ma ne ko nii rek la ñii dañ ko tuddee nii rek ñu tuddee ko nii waaye ñun ñëpp li ñuy ut benn la mooy naka la ñuy sukkandikoo ci yàlla naka la ñuy delloo ci yàlla bi kulli ma namliku ci bépp suñu amuwaayu xel amuwaayu xam-xam amuwaayu mën-mën amuwaayu kattan loolu yëpp naka la ñuy fexee ba jébbale ko yàlla suñ ko jébbalee yàlla ni ñu ko war a jébbalee rek yàlla wuutuñu ci suñu bopp wuutuñu ci suñu bëgg-bëgg defal ñu ko ci façon boo xam ne façon bu gën a yomb la bu ngeen seetle loolu feeñ na ci mbaar mi dëgg-dëgg man yàgg naa ci mbaar mi waaye gis naa ne kullu shay'in yazhabu yasiran kullu shay'in yazhabu muyassaran min indillahi tabaraka wa taala wa mumakkanan min indillahi tabaraka wa taala lil qaa'imina bihi al manzaru aksaru jamalan wa aksaru si'atan wa aksaru rijalan wa aksaru nisaan wa aksaru رجال الدولة ورجال الدين ورجال العلم ورجال المعرفة
كل هذا جمعتهم هذا المجلس لو كان تأسس على باطل ما كنا وصلنا إلى هنا لو كان تأسس على غير الاعتماد على الله تبارك وتعالى ما وصلنا إلى هذا ولكن من كان لله كان الله له من كان لله كان الله له يلا nekkal la sa nekk fi ci àddina bi amu ci benn solo am na solo parce que yaa ngi koy dund waaye amul benn solo itam parce que itam yaa ngi koy dund sa gannaaw sa ay nit a ngi koy dund sa gannaaw te yow yaa ko def moo tax man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi ddin ila yawmi alqiyama wa man sanna sunnatan sayyi'a fa lahu ajruha fa lahu iqaabuha wa iqaabu man amila biha ila yawmi alqiyamati yàlla ñu ci yàlla musal ba nag ku ñuy sosal ba mu ñuy sosal te di am sukkandikuwaay ci say jëf dafa am njëriñ moo tax kalimatu al izn kay di ko jëfandikoo ndax boo amul ndigal loo góorgóorlu doo dem boo amee ndigal boo defee tuuti rek yàlla ñëw fekk si la ci ndigal loolu parce que ndigal moo lay àggal dama dem Mauritanie bala maa ñib si Mauritanie di téléphoné Alaaji Abdoulaye naan ko maaxi mu ñëw mu ne ma yow loo def Mauritanie ma ne ko ci la mu ne ma li fi ñëw ci téléphone di ma ndokkeel kenn xamul nu mu am mu ne ko def ma dara sa ndigal rek la sa ndigal moo ma yóbboon sa ndigal moo ma delloo si ndigal bi rek waaye du man ndax man awma lu may def donc bon Cheikh Hussein bi muy samp guddi gi samp ko rek parce que dafa bëgg sikar neex na baat mais daf ko samp parce que dafa am ndigal loolu nag moo agsi ci yépp a yomb dara jafewut yéen ñi ko taxee xam ngeen dara jafewut yépp dem na bi yusrin wa liinin wa tumaaniina ngi dem ci noonu ku nekk xam na ne bu fekkoon du ndigal loolu bon gannaaw Ousseynou benn at ñaari at arrêté nañ ko jeex na dem seeti leneen waaye gannaaw dafa àndoon ak ndigal bu luñ la ko joxee rek ndigal dootu dellu gannaaw yow yaay dellu gannaaw waaye ndigal moom ca kanam rek la jëm te waxtu mu gën a ñëwee rek gën a bees na meloon daaw même ni mel nii ren dana mel ni ko ëpp déwén parce que loolu mooy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci source yoo xam ne source yu wér la boo amee ndigal te jëlee woo ko fi nga ko war a jëlee bar du mun naa am nga sànq sa bopp waaye boo amee ndigal nag boo xam ne mën nga koo wax mii nii Cheikh Ibrahima mii moo ma ko sant Cheikh Ibrahima mii yàlla moo ko sant parce que Cheikh Ibrahima ci jamonoom moo jëmmal alquran qawlan wa amalan donc bon mënta def loo xam ne dana génn alquran te alquran mooy joxe ndigal ci jàmmam yi lu ko soob moo tax Cheikh Ibrahima am na ci ndigal ci alquran loo xam ne dëgg-dëgg ba léegi boo koy déglu du déglu yeneen alquran yi vraiment dafay mel ni dégluwoo dara du ci xam du ci tafsir du ci dugg ci ruq alquran yu kóol yooyu doo ci mën a dugg parce que amoo ndigal loo xam ne moo lay wax ne duggal te boo duggee di nga génneel nit ñi lu nga xam ne dafay mel ni tey dañ ko door a dégg fekk yàgg na leen romb ñu di ko dégg ci seen nopp mais borom ndigal li ko war a àggale ci sa xol ñëwagut borom ndigal li ko war a àggale ci sa xol buy agsi rek muy dugg te tàgguwut say nopp tàgguwut sa yëg tàgguwut sa dara daf naan saraax rek dugg mënoo ci dara loolu mooy sirru ndigal boobu Ousseynou am ba joxe sikkar ci guddi gi ba pare mu topp ko bañ koo dagg ndax yàlla daggut bon lu jëm ci moom rek du dagg maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillahi inqataa wanfasal yàlla ko sante noonu Ousseynou daf ma daan wax ne daf ma daan nettali mu ne bàyyi bët bu set lu koy alak rek ci lay nekk waxtu defee rek ñun ñëpp ñu tiit bëgg a daw bàyyee ko dëkkam bi waaye fekk ñun bu boobaa foofa lañ toll foofa la suñ mën toll foofa la suñ xam toll waaye moom mii xam di def nga xam ne laa yaamalu illa bi izni min allahi tabaraka wa taala moo tax waxtu defee rek ñu tiit waxtu defee rek ñu ne tey la ñuy alaku tey la ñuy jeex
waaye nekk keroog la ñuy gën a tabaxu ndax nit boo ko xamut boo ko bëggee liggéey te defoo ci moom fit d'abord defoo ci moom fit ba mu ñu may jàkkaarloog lu nekk bon tabaxoo nit da nga koy tabax li ngay yëkk tabax ci moom tabaxal ci moom fit tabaxal ci moom óolu tabaxal ci moom mu xam ne wéetut moom ci àddina bi ci koy wéttali mooy yàlla te yàlla huwal qaadiru ala kulli shay kookoo koy wéttali nga yaree ko noonu moo tax bu fekkee kilifa ñëw na mais dama yërëm xale yi moo tax du ma leen wax lii dama yërëm xale yi moo tax du ma def lii xoo da nga leen di sànq mais defal rek ñëpp ànd coow la critiquer la wax lu leen neex waaye fekk dëgg mu ngi ci gannaaw dina feeñ ñi ñëpp nga xam ne lii mu doon wax dëgg la lii mu doon wax dëgg la lii mu doon def dëgg la parce que kooku mooy nit mooy kuy avancé du ay tabax ak kër ki nangam ak nangam mooy avancé mooy nit koo xam ne taxawaay bu nekk rek dana ko taxaw ak ngóoraam dana ko taxaw ak dëgg dana ko taxaw ak xam-xam dana ko taxaw ak kóolute parce que xam na ne ki ko bind indi ko fii dugal ko ci loolu du ko sànq mukk su fekkee xam na nu muy delloo ci moom tax bu Cheikh Ousseyn ñëwee ne Cheikh Ibrahima sant na ko sikkaral mu sikkaral Cheikh Baye ba Baye kontaan ba jógee ci àddina bi kontaan ci moom bég ci moom parce que man xam naa ne Baye ku bégoon ci Ousseyn la waaye xam naa ne dafa amoon complexe Ousseyn yaakaar naa ne parce que daf ko bugg boo xam ne bugg bu fort la ah comme ni Ousseynou amee sama complexe man tamit waaye man tamit ah noonu la mel ci man ah daf may yërëm comme xale bu ndaw a ndaw waaye kanaa yow tamit mun passé na fii ah bu ne wooy mais su fekkee sant na ko sikkaral mu sikkaral ko ba bàyyi gërëm ko seetal ngërmande boobu fu mu bàyyeekoo foofu ngay door a xam ne barke bii di feeñ yépp foofu la bàyyeekoo uskuruni askurkum nekk na benn monde boo xam ne kenn mënu koo jeexal nit ku am ndigal sant la ko ne la defal ma ko nga def ko ba kooku gërëm la seetal kooku résultat ci àddina gannaawam na muy mel kenn du xam ne muy mel yàlla rek nu koy maye di ko sotti yàlla na sax di sotteeku di doon teraangaay zahir di doon teraangaay baatin di doon teraangaay kattan di doon teraangaay doole di doon teraangaay ñeme di doon teraangaay dara du ma tax a dellu gannaaw parce que xam naa ne kenn gàdduwul dëgg gu ëpp gi ma gàddu ah kenn amu ko ah ndax suma dëgg yëpp ak ñi ma yar ñëpp ma jaar ci seen loxo ba agsi fii jublu ma sama bopp mooy ñun ñii ñëpp fi ñu jaar ba agsi fii ñun ñëpp góor ñooñu koo ci fàttaliku rek da ngay fàttaliku góor goo xam ne royuwaay la ci gëm yàlla royuwaay la ci gëm yonent yàlla Muhammad ak topp ko royuwaay la ci gëstu lu baax ut ko royuwaay la ci àddina bi ak dim làmboo yépp du mooy jëmuwaayu nit ëpp na loolu parce que nit yàlla daf ko may kàttan loo xam ne wax na ko ne yow yaay noot waaye dara du la noot kon kenn warta bàyyi àddina mu noot la yow yaa war a noot àddina moo tax nag noot àddina du da ngay nelaw rek am ko danga koy def danga koy def guddi danga koy def bëccëg danga koy def ci sa téere yi danga koy def ci xam-xam danga koy def ci jaamu yàlla danga koy def ci tudd yàlla danga koy def ci lépp loo xam ne di nga gis ne boo ci génnee da ngay yëg ne def nga dara ci sa dund loo xam ne dina la def ngay nit ki nga xam ne moom nga yaakaar ëllëg doon ko ci sa bopp su fekkoon ne daje nañ fii tey ñu bëgg ku ñu jàngal alxuraan ñu koy uti ci biti du nice waaye bi ñu jàngal alxuraan fii ci jotaay bi ñu ne sëtu Cheikh Ousseynou mooy jàngal alxuraan fii ci jotaay bi jeex na c'est fini amul lu nekk ci kaw loolu ñu ne dañuy jàng xatmu bi ñu ne doomu Cheikh Ousseynou ngi ni mooy jàng xatmu bi jeex na amul lu gën a kawe loolu ah ñu ne dañuy teranga ñu ne doomu Cheikh Ousseynou mooy terangaal loolu yëpp bu amutoon tarbiya amutoon nit ku mën a taxawal nit ba mu sampu
donc il faut am nit ko samp moo tax damay wax ne nit dëgg-dëgg war naa am mémoire waaye war naa am itam roy ku muy roy war naa am ku muy roy ndax nit ko amul mémoire du nit waaye nit koo xam ne mémoire am boobu du ko yóbbu ci ku muy roy kooku itam du nit te alhamdulilah sa mémoire yow ñun ñi toog ci mbar mi yépp boo ne ñamaas ak moom ku yóbbu la ci Xuseyn nga gis ko muy rajul boo xam ne ku nekk bëgg nga koo waxtaanee ba seet li nga xam ci moom te li nga xam ci moom yépp luy defar nit la luy baaxal nit la luy yëkkati nit la nga ne ñamaas àgg ci Cheikh Ibrahim xamu nu ko waxee daj dëpp la ñuy wax xaw ma daj dëpp jeex na amatoloo soxla c'est fini yépp mat na waaye comme que jullit du doylu comme ni ko Cheikh Ousseynou waxee suura bu nice boobu mu ko waxee mu ne ko dama fanaanee mar bon ndox rek lay gént ndox rek lay gént nekk noonu seetal ñun ñëpp nag suñ dund yëpp daanaka benn guddi la boo xam ne dañ ciy fanaane bëgg yàlla dañ ciy fanaane xam yàlla dañ ciy fanaane bëgg a jege yàlla donc suñ dund bi yëpp waxtu wu nekkee ci nelaw ba tey dañuy nelaw rek mar bëgg a dëggal suñ mar googu te bàyyi nee na suñ mar googu muy amuñ luñ ko dëggalee amuñ luñ ko mën a dëggalee dañuy mar rek di mar rek mu ne yàlla mi ñuy ut di ko am di ko bëgg buñ ko amee amaluñu benn njëriñ defewuñ ko dara parce que du jigéen ñu takk ko du lekk ñu lekk ko du ndox ñu naan ko yooyu yëpp mënuñ ko am ci moom bu dee ndox boo ko bëggee naan yow yaa fay jógee ndox ma des fa donc bon suñ bëgg yàlla ak suñ daw jëm ci yàlla yépp itam waxtu nekk rek dañuy bëgg gën a jëm kanam rek ba àgg ci li ñu yonent wax ne sa tarawna rabbakum yawma alqiyamati kama tarawna shams alqamar laylata rabi achar noonu ngeen di gisee yàlla noonu ngeen di jàkkaarloog yàlla bu ñu jàkkaarloog moom nag yëf yi jeex na c'est fini bu ko defee nag beneen processus commencé waat yeneen mbindeef commencé waat yeneen na ma yàlla commencé waat di feeñaat waaye processus boobu jeex na takk dara nekkatu fa bu ko defee beneen processus ñëwaat ndax processus boobu yëpp li mu doon jëm mooy àgg ci yàlla mi anamu mooy kan boo demee ba nag ba nga xam ne ni ngay gisee weer yi nga koy gisee jeex na film bi jeex na c'est fini toog defaat beneen film moo ciy des te mooy amati beneen processus nekkaat beneen nekkaat boo xam ne yàlla mooy xam ne muy demee yàlla moo xam ne muy demee waaye ni yàlla xamee na muy demee yàlla mooy kan yàlla mooy ñi ko bëgg yàlla mooy ñi daw di ko jege yàlla mooy ñi daw bëgg ko xam yàlla mooy ki nga xam ne boo wéeteeg moom mu nangu sa wéetaay ak moom wéttali la bu la wéttalee lépp loo xam ne rëcc na la ci àddina bu la yàlla wéttalee yëpp dafay daw ñëw si ceew parce que nekk nga koo xam ne yàlla ko joxoñ bu ko yàlla joxalee yëpp ay soxla jëm ci moom waaye nag ñi bëgg yàlla ñoo koy am ñi ut yàlla ñoo koy am te yàlla bàyyi mu ne dafa fiir mu ne ni ngeen fiiree ci seeni doom yu jigéen ba du ngeen ko dugal fu ngeen bëggut fu leen doyut yàlla itam noonu la fiiree ci ay mbóotam ba du ko dugal fu ko doyut kon fu yàlla dugal mbóotam rek xamal ne foofa jar na ko jar naa nuyu jar naa fóon loxoom jar na ko wax ñaanal ma loolu yëpp mi ngi fi te loolu yëpp yàlla tëju ko ci benn jamono tëju ko ci yenn nit mais daf koo def ci yàllaam gi yafaalu maa yashaa lu ko neex lay def ak lu ko neexee ñu suñu yoon nekk ci te xamuñ ko te jéemuñ koo xam sax liñ bëgg rek mooy nañ nekk jaamu yàlla yoo xam ne nekkal nañ yàlla ci zahir ak ci baatin nekkal yàlla ci li nga xam ne moom la yàlla bëgg ñu nekkee ko moom waaye du ñun ñooy nekk ak yàlla niñ bëggee parce que ñun ñooy lan pour
ne yàlla fii laay jar jëm ci yow foo koy jëlee waaye yàlla moo naan la jaaral fii jëm si ci man bu la yàlla jaarloo jëm si ci moom mbooleem yëpp def la koy yombalal la ko ba nga foog ne benn buuri julli daf daan wax ne man defe naa ne jéggal ku ma tooñ léegi yàlla dootuma ci yool parce que dafa mujj nekk sama bànneex te gannaaw nekk na sama bànneex rek yaakaar naa dootuma ci amati yool ku ma tooñ ma baal ko dafa mujj nekk bànneex ci man te yaakaar naa ne yàlla dootuma ci yoolati moo tax bu la yàlla jàppandalee say mission say doxuwaay yëpp ci àddina yàlla jàppandal na la ko ku la wax nga mën a def saxaaba yi bi ñëwee ci yonente fuqaraaw saxaaba yi ne ko yonentu affaire am na mu ne lan la lu xew mu ne ko yow boo santaanee dem leen màkka boroom xaalis yi dem màkka boo santaanee saraxe leen boroom xaalis yi saraxe loo santaane rek boroom xaalis yi def ko ñun mënuñ ko te bon demee nañ iwu diine yëpp yonente neen déedéet des na yéen ñëpp ku nekk ci yéen rek ne wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar luñ joxe rek di ngeen am fulam yéen tamit ñu daal di xëy nag ñun yonente wax nañu ni di ko tiit ñoom itam ñu borom xalas yi daal di siy dugg yoon tamit di ko wax comme ñoom ñu ñëw ci yonente ne ko xëy am na de mu ne lu xew mu ne li ñu waxoon ne nañ koy wax gaa yaa ngi koy wax ak ñun mu ne loolu nag yàlla leen ko maye fadlullah yuti man yasha mënuma ci dara ngeen leen yàlla la su ko defee itam loolu mooy yàlla ci ay tafsiram loolu mooy yàlla ak jaamam yi daw yëm ci ñoom dañuy gis ne rek mi ngi yomb duñ xam yomb googu rek fu mu bàyyi ko sax dañuy gis ne rek mi ngi yomb dañoo bu gis ne yëpp a ngi tàllalu jëm ci ñoom pour ñu defar li nga xam ne bëgg nañ ko defar li annaka kunta ma allahi fa kaana allahu maaka wal fadlullahi la nihayata lahu ak feeñu waaye ngëneelam kenn xamut fu muy tàmbalee kenn xamut fu muy commencé yal nañu ko yàlla gën a may ñun ñëpp gën ñu saxal ci yoon yu tedd yi nga xam ne yoonu ngëneel la yoonu mbaax la te nekk ñu ngi ci Sénégal boo xam ne mu ngi dund ay difficulté yu xaw a jafe yu xaw a indi tuuti jaaxle yu xaw a indi tuuti jàqare et puis c'est normal c'est tout à fait normal parce que peuple buy évolution dafay ànd ak lu nekk dafay ànd ak ñu mat ñu ko mën a jiite ànd ak ñu ko matadi ne dañ koy jiite ne dañ ko bëgg a jiite su ko defee foofu nit ñi bu ko defee musiba yi commencé di wàcc ci kaw nit ñi fekk du musiba moo xam ne musiba bu sax la ci xolu doomu aadama yi mais xew-xew bu xew la rek dañ ko passé insha allahu tabaraka wa taala xew-xew la te itam xew-xew la boo xam ne bettut benn jullit parce que jullit bu jàngal alxuraan rek fekk yàlla nga koy wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa samaraati waaye lu mu ca teg bashiri saabiriin bu boobaa nag ñiy muñ ñooy góor ñi nga xam ne mat nañ ko góor ñi nga xam ne préparé na leen ñooy góor ñi nga xam ne ñooy taxaw muñ ko yàlla mu ne ñooñu di muñ dëggal leen ci ngëneel goo xam ne dina bàyyi ko ci man jëm si ci ñoom te ngëneelu yàlla bu wàccee rek dafay dajale ñëpp nag ñu doon tooñ ak ñi tooñu ñëpp ngëneelu yàlla gi dafay ci dajale yal nañu ko yàlla defaral balaa yàgg ñu gis suñu Sénégal nekk ci jàmm ñu gis suñu Sénégal nekk ci yiw ñu gis suñu Sénégal nekk ci xeyr te loolu yëpp di ñu ko indil nag bokk na ci évolution bokk na ci mais bokk na ci aussi roy dara te mokkaloo ko roy loo mokkalut ñoo koy indi parce que Sénégal pays indépendant am na gouvernement am na président de la République ministre yaa ngi nii tout ça là ana gouvernement boobu ak gouvernement Suisse ana gouvernement boobu ak gouvernement ba nekk Paris ana gouvernement boobu ak gouvernement bi nekk Canada par exemple bi nekk Amérique bi nekk Londres waaye xam ne àgg nañ ci njolloxtoy xam nañ lu nekk naka lañ koy saafara balaa agsi su fekkee itam yaa ngi gouverner ñoo xam ne itam foog nañ ne ñoom la du te doonul ñoom bu ko defee loolu mooy indi rek
jafe-jafe yi nga xam ne dinañ ko dund ñu ngi koy dund waaye ñu ngi yaakaar balaa yàgg yàlla delloo ñëpp ci seen xel ñu xam ne Sénégal pour Sénégalais la ah amut man Sénégalais la pire sama droit yooyu yëpp ay wax yi ay primitif lañ ñun ba léegi ay primitif lañ waxee des gens très primitifs ñooy waxee noonu mais passé nañ foofu passé nañ suñ droit passé nañ foofu nit passé na foofu xale bu ndaw bi sax sa doom ji nga jur sax passé na ko asamaan nag peuple boo xam ne peuple bu yàlla teral la peuple bu yàlla teral la parce que suñu Sénégal gi ma leen koy waxee toujours dem na ba nekk na pays yoo xam ne pays de pèlerinage nit ñi dañuy jógee ci àddina bi di jël billet avion di jël bateau di jël lu nekk pour ñëw fii ci Sénégal pour barkeloo fi guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy pèlerinage di loolu mooy pèlerinage am ñoo xam ne seen pèlerinage dañuy dem ci benn géej benn dex ci Inde moom la ñuy defal at mu jot def yu mag ne dañuy def fi pèlerinage foofa bu ñu demee dugg sëmb ca géej ga def nangam ak nangam ak nangam ak nangam seen pèlerinage jeex na te boo demee nag seen état yi dañ ko def benn yëngatu bu mag a mag a mag a mag bu ñëwee publicité yi nangam ak nangam ak nangam bon ñun am nañ fii pèlerinage boo xam ne kay jóg di ñëw yonent yàlla Muhammad moo ko tax a jóg sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee fii xaarut ku ko wax fii ngay dal xaarut ku ko wax maa lay jox nga añ maa lay jox nga reer xaarut dara bu ñëwee baye bi bu ñu njëkk a jot rek lal palaasam toog jeex na bu ko fa lekk fekkee mu lekk bu ko fa lekk fekkee mu lekk waaye nag ku yàlla koo xam ne yàlla lay gënal nag dara du la manqué dara du la manqué bon ñu gërëm xale yi d'abord parce que sànku leen seen patrimoine sànku leen ko yéen a ngi koy def na mu gën a kawe parce que man xam naa ne def ngeen ko ni mu gën a kawe xam naa ko parce que nitu démb laa ak tey yal naa nekk nitu gannaaw suba itam donc dooleeku yi yëpp maa ngi koy xam maa ngi koy gis te du dooleeku foraatu dooleeku bu ñor la dooleeku bu ñor la dooleeku bu taxaw la ki jàng alxuraan fii maa wax kii ne ko arrêté ko parce que dafa xaw a mujj mel ni xaw a dafay kaf tuuti di indi nit ñi di yuuxu te loolu taxuñu loolu bokkut du sérieux moo bokk du dëggu moo bokk waaye nga xam ne lii nii la man fàtte naa ñu ma oon benn pare firi alxuraan ma fàtte ko wallahi lazim merci voilà nit a ngoog yàlla rek a am yàlla ñu yàlla méngoo ñu gërëm Cheikh Abdourahman Karim El Karim Abdourahman El Karim sa taxawaay wax nañ ma ko nit ku ko mat moo koy matee nit ku ko matut matu ko yal na la yàlla dolli ci zahir ak ci baatin yal na yàlla yëkkati la parce que booy takkalante ak nit te takkalante woon ci kaw yàlla ñu ko yàq dafay yomb mais gannaaw ci yàlla lañ takkalante dara du ko yàq waxtu nekk rek day gën a dund day gën a yëkkatiku day gën a màgg te yëkkatiku ak dooleeku ak màgg loolu lañ bëgg ci suñu dëkk bi loolu lañ bëgg ci Sénégal itam te alhamdulilah Medina màgg na bu baax a baax a baax yàlla na gën a màgg na ci tabax màgg na ci njaboot macha allah màgg na ci xam-xam parce que xam-xam yu bari maa ngi fàttaliku bii nga ne nekk xale bu Brahim Diop di làkk arab ñun ñëpp dañuy daw wër ko ndax déglu ko
ndax arab ndax arabam yi muy làkk ku ñëwaan di làkk arab dañuy toog ci kanamam di yéemu kii fu mu jaar bay waxee arab nii daf ñu daan yéem mais léegi jeex na ak arab yéematul kenn parce que ñëpp dégg nañ ko ñëpp xam nañ ko ñëpp mën nañ ko jàng léegi nekkatul kéemtaan bi waaye li nekk kéemtaan bi ci biir Baye Amadou Thiam radiyallahu anhu dama dem ci jamonoom won ko loo xam ne maa ko bind maa ngi ko bindoon ci Cheikh Ibrahim Baye laa ko bindoon ma ñëw jàngal ko mu ne ma lii demal nga jàngal ko sama Alaaji ca xabru ba dina génne loxoom nuyu la dina génne loxoom nuyu la loxoom génne ko jotal boobu waaye maa ngi door a génne université ma ne man duma dem demuma c'est vrai ñàkk wërsëg rek ñëwuma mu ne nit ñi toog ku may móolal lii ñu tasaare ko ci nit ñi parce que lii xam-xam bu war a tasaaroo la te bu ma demee dinaa wax maam Alaaji ne ko la nga sosoon mat na dinaa wax Alaaji Abdoulaye ne ko la nga sosoon mat na alhamdulilah parce que ba ñuy sos daara ji ñuy jàngantu kenn ci ñun ñemewut a wax ñaari baati arab ndax da ngay ragal ñu reetaan la bu njëkkee ba agsi fii ci arab bu kawe bi boo ma demee dinaa wax Alaaji ne ko maam Alaaji ne ko daara ja mat na alhamdulilah moo tax daara ji mat na fi mu nekk daara ji mat na ñëpp a xam li daara ji doon wax ñëpp a dégg arab nekkatul benn loo xam ne danga koy am di ko yëkkati ay mbagg c'est fini ku yëkkati mbagg mu ne kii xaaral mu ne ko Allah barik fiik jeex moom c'est fini amatu soxla yu yàgg yooyu bon waaye nag bu mu leen teree gën a xóotal xam-xam teelut xam-xam dafa xóot xam-xam dafa yaatu xam-xam dafa rëy boo demee ba ne am naa ko rek mu ne la gisagoo ma moo tax yonentu mu ne waxtu wa nga juddoo ba bañ lay suulee yépp jàng la kon jàng du jeex te waxtu woo jàngee rek gis loo xam ne xamoo ko woon waxtu woo dégloo rek dégg loo xam ne déggoo ko woon waxtu woo bàyyee sa xel ittewoo ci àddina bi te di nga xam ne lu nekk dafay jàngale lu nekk dafay jàngale picc yi di ñaaw dañuy jàngale melantaan bi lay màtt sax dafay jàngale lu nekk mu ngi ànd ak xam-xam boo xam ne boo ci bàyyee sa xel bu baax a baax vraiment da nga gis ne foofa la dund nekk foofa la nit di yëkkati ko moo tax suñuy maam yeeg suñuy bàyyi kenn mënu leen a fay teraanga ndax temps bi ñu tànn xam-xam bu jafe woon la def naa nettali nañ ne maam Alaaji dem na ba tere alxuraan te musta gis kaamil ba mu na fa tey waaye di ko jàng rek muy mémoriser ba mokkal alxuraan la door a gis kaamil te bëriwoon na ci jamono booba c'est ça jamono bu jafe booba jamono bu ñàkk téere booba jamono bu ñàkk moyen yooya nit ñi daan tare alxuraan te amuñ kaamil seetal yitte bu rëy boobu seetal doole bu rëy boobu seetal jublu gu wér googu jëm ci yàlla nga xam ne sukkandikoo kenn ci moom pour xam téere bi te yow benn neegar nga doo arab sax fekkoon ne arab la ñu ne d'accord waaye neegar nga bala ngaa jàng alxuraan jëf gu doog xay ndégeel nangam ak nangam ba ngay àgg ñu ne mu ngi boole ñu ngay nangam ak nangam tout ça kéemtaan beneen bu ci nekk damay waxtaan ak benn naar mu ne ma yéen olof yi mënu leen a jàng alxuraan ma ne ko lu tax mu ne parce que yéen amu leen daat amu leen va amu leen zaal amu leen zaay amu leen shiin yooyu yëpp amu leen ko te yooyu yëpp ku manqué ci sa làkk doo mën a jàng alxuraan ni nga ko war a jàngee ni nga ko war a jàngee ma ne ko foofu la sa xam-xam tollu ci alxuraan mais alxuraan romb na foofu
gis nga baat yooyu nga wax ne yépp amuñ ko ci parce que su nekkul ci suñ làkk va nekkul ci suñ làkk ñun saa rek mu nekk ci suñ làkk waaye fa kéemtaan ba di nekkee koo fekk mu mokkal alxuraan ca jamono booba bu koy bind du jaawale yooyu dina xam ne bii bu ñu war a tomb la bii nangam la dana ko bind ni mu ko war a bindee te du juum xëy na làmmiñ bi nag moo koy tuddee noonu rek waaye moom xam na ko bu koy bind du juum xamee na daat te ñoom laat la ñuy wax laat wala laa lii na xam nañ ko xam nañ ne wala laa lii na laa gu njëkk gi alif ak laam rek beneen laam gi bii daat la bi koy àggale daat la te buñ koy bind ngay xam ne ñii ñu xam liñ def la duñu wax wala laa dañuy wax wala laa lii na waaye bu ñuy bind wala daal lii na la ñuy bind parce que noonu la te xam nañ ko dañ ko daan defee yooyu yëpp ay xikma ay xam-xam yu nga xam ne xam-xam académique yu xóot yoo xam ne ñoom ñoo ko liggéeyal ko jullit ñi ci alxuraan ba pare yemuñ foofu indi wàññi yemuñ foofu suura alxuraan yi ni ko arab yi wàccee baqara ñu ne laan bii ñu ne jigéen bii ñu ne nangam bii ñu ne nangam suura alxuraan yëpp ñu utal ko seen turi bopp te duñ c'était loolu donc bon passé bu rafet lañu am passé bu kawe ci diine moom lañu am ci mbooleem feeñu waaye diine yi nag bëgg diine ak bëgg mu sax fi bu ñu dugal ci tariqa suufiyanke yi nekk ay tijaan nekk ay xaadir nekk ay murid yooyu yëpp pour gën a saxal sa bopp ci biir diine ji nga xam ne gëm nga ko nangu nga ko te diine bi loolu ngay def ci sa biir tariqa bi yëpp diine bi moo ko santaane diine bi moo la sant uskuruni askurkum diine bi mu astaghfiruni astaghfir lakum diine ji moo ñu sant sallu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te suufiyanke yëpp seen sikkar génnul ñett yooyu istighfar wa salaatu ala rasulillah wa zikrullah assalaamu aleykum bye bye لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab tv xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab tv mooy dundal xol yi